mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. mbokk yi tey sunu waxtaan dafay aju ci li yàq koor, ndax nit ki bu nu ko jàngalee leen faw nu jàngal ka la koy yàq bu ko defee mu mën ci bàyyi xel bu baax. li yàq koor nag ki tënk mën nañ ko tënk ci fukki jëf ak benn, muy 11 actes yoo xam ni dafay yàq koor. ba ci njëkk mooy lépp loo xam ne dafay jàll, moo xam ndox la, liquide la, moo xam gaz la, moo xam solide lu dëgër la, xam ne day jàll dem ba ci biiram rek, moo xam ci nopp yee la jaar wala ci bët yee la jaar wala ci bakkan ba la jaar dem ci biiram, loolu dafay yàq koor. moo xam collyre la, moo xam perfusion la, moo xam injection la, lépp loo xam ne daal dafay jàll dem ba ca mbàqam, loolu day yàq koor. moo tax Ibnu Abbas radiallahu anhuma mu ne anna sawma yafsulu bi maa yadxulu fi ljawfi laa bi maa yaxruju ka dammi wal qay. mu ni bokk na ci li yàq koor lépp loo xam dafay tab bi dem ci biiru nit ki rek dafay yàq, waaye lépp luy génn nag lu mel ne deret, saignement, wala wàcc wu génn te dara delluwul, yooyu moom du yàq koor te fekk nit ki tayu ko. ba tax na kon nanu bàyyi xel ci loolu, lépp loo xam dafay jàll dem ci biir bi rek day yàq koor. ñaareel ba wàccu woo xam nit ki daf ko tey, bu fekkee nit ki dafa tey wàccu, boobaa moom koor gi yàqu na. sa wàccu bu fekkee yaa ko sabab, yaa ko tey ba nga wàccu, sa koor yàqu na. yonent bi wax na ko mu ne man istaqaa amdan falyaqdi, képp koo xam ne nga tey wàccu, sa koor yàqu na, da ngay fay bis. waaye amma bu fekkee da nga wàccu nag wàccu woo xam ne teyuloo ko te dara delluwul, boobaa koor gi yàquwul. ñetteel ba ci li yàq koor mooy nit ki bu fekkee dafa génnee sperme, mooy éjaculation de sperme ci biir bëccëgu weeru koor, moo xam ne nga doon seetaan film wala da nga doon nekk sa portable am looy xool wala am looy xalaat ba sperme génn ci yow, boobaa na la wóor ne sa koor yàqu na. demal nga sangu ji, nga continuer sa koor, bu koor gi jeexee nga fay bis boobu. lu dul nag koo xam ne nag dafa génne sperme te sperme bu muy génne ci moom dafa doon nelaw, ki te doon di nelaw nekk ci gént ba sperme génne ci moom te fekk mi ngi nekkoon ci koor, kooku moom bu jógee day sangu rek continuer kooram yàquwul. waaye amaa ki nga xam ne nag moom moo ko sabab ci xool ay image, ci xool ay film, ci déglu ay son wala nekk ci leneen ba loolu génn ci moom ci bëccëgu weeru koor, naka wóor ni kooram yàqu na. ñeenteel bi ci li yàq koor mooy ku ànd ak sa soxna bëccëgu weeru koor, loolu dafay yàq koor. koor mën nga ànd ak sa soxna, waaye kañ guddi lan la ko may, bu jant bi sowee ba fajar di jot, diggante boobu lan la ko permettre. mais am ma bëccëgu weeru koor ku ci ànd ak sa soxna, sa koor yàqu na. bu fekkee yaa ko tey nag, sa koor day yàqu, nga fay ba noppi ànd ak kafaaral. bu fekkee teyuloo ko nag, boobaa na nga xam ne sa koor yàqu na, bu koor gi jeexee da ngay fay bis boobu. kon les relations sexuelles na nga ko permettre rek ci guddi, waaye kenn permettre ko bëccëgu weeru koor. bokk na tam ci li yàq koor juróomeel bi mooy nga lekk wala nga naan ci njuumte, wala fàtte, nga fàtte rek lekk wala fàtte rek naan wala nga fàtte rek lekk. yooyu boo ko defee koor ga yàqu na, da ngay continuer bis bi. ci imam Malik nag lay wax, da ngay continuer bis ba koor gi ba bis ba jeex, bu koor gi jeexee nga fay bis boobu. ndax njuumte moom fi lañ ko fekk, nit ki mën na jékki saa rek juum naan wala juum lekk, bu ko defee ndax fàtte tax, bu ko defee bu koor gi jeexee day fay bis boobu rek. juróom-benneel ba mooy nit ki lekk wala mu naan defe ni jant bi sonna, fekk boobaa jant bi sowul. comme léeg-léeg mu niis lool, nekk ci nawet ñu toog ba 17h30 18h mu daal di xiin ba ñuul, ñu defee ne timis jot da nga dog, ba nga dogee ba noppi jant bi génnaat, boobaa kat fekk nga dogoon, sa koor yàqu na, da ngay continuer rek bu koor gi jeexee nga fay bis boobu. juróom-ñaareel bi ku lekk wala nga naan defe ni bët set na te fekk bët setagul. loolu tam day am, nga lekk naan fekk boobu salaatu noonu ba pare te yëgoo ko woon, boobaa tam da ngay jàpp rek bu koor gi jeexee nga fay bis boobu. bokk na ci ba tey ki nga xam ne dañ ko forcer, lekk loo ko wala nu naan loo ko wala sax nu sëyloo ko ànd ak soxnaam, nu sëyloo la wala nga nu lekk loola wala nu naan loola par contrainte, boobaa tam koor gi yàqu na, da ngay fay bis boobu. juróom-ñetteel ba mooy nga won na loo xam ne sax du ñam wala lekk loo xam ne du ñam, lu mel ne tey peru kurus tàbbi sa biir, wala tailleur bii ñëw benn wëñ jàll dem si biir ba, na xam ne loolu koor gi yàqu na, day fay bis boobu. loolu tamit lu jar bàyyi xel la, ndax léeg-léeg mu dal tailleur bii ñëw, fiil gu jàll dem ci biir ba, wala kii nas kurus, yooyu tamit bu ko dalee na xam ne wax dëgg yàlla
koor ga yàqu na, day fay bis bi. bokk na ba tey ci li yàq koor juróom-ñeenteel ba mooy nga naan wala mooy nga mabbu sa yéene. xam waxoon naa ne yéene faratale ci koor, waaye nag ku dem ba bëccëgu weeru koor nga ni sama yéene ga ma yéene woon mabbu naa ko yéeneetuma, boobaa koor ga yàqu na, même boo lekkul même boo naanul. loolu dañ ci bàyyi xel bu baax. muy fukkeel baak benn nag mooy nit ki murtat, yal na si yàlla musal, mooy nga génn ci diine lislaam, def jëf ju lay génne ci lislaam wala wax ju lay génne ci lislaam. boo ko defee koor ga nga yoroon yàqu na, même boo tuubee dellu si waat sax sa koor ga nga yoroon moom dafay yàqu. kon yii mooy fukki acte ak benn yi nga xam ne moom ku mu dal ci bëccëgu weeru koor sa koor yàqu na, la war mooy nga fay bis. waaye nag ma leeral ne bu fekkee nit ki dafa tey dog kooram ci loo xam ne amul benn ngant, moom moo ko teyal ko boppam dog koor, moo xam dafa lekk wala mu naan wala mu ànd ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor def luy dog koor te mu tey ko, kooku moom la lislaam di teg ci moom comme sanction mooy benn day fay bis ba, ñaareel ba nu teg ci moom benn lu ñuy wax kafaaral, muy benn punition ci kawam boo xam ne benn dafay leel juróom benn fukki miskin ku ci nekk mu jox la 2 kilo ceeb, wala mu woor 2 weer yoo xam ne dafay toftaloo amu ci sañ-sañ dagg benn jour, wala mu goreel jaam ba jaam di am te léegi amatul. loolu képp koo xam ne nga dog sa koor te tey ko, loolu moo lay war. te képp ku dog sa koor tey ko, kooku la war mooy na nga tuub jéggalu sa boroom, bu ko defee soo koy def fay bis ba, soo koy def kafaaral. mbokk julli yi nañu xam ne képp ku dog benn bis ci weeru koor, boo doon woor sa ngiiru dund sax daana ko fayuloo bis boobu. man aftara yawman fi ramadan bila uzrin lam yaqdihi siyaamu dahri wa in saamahu. loolu la yonent bi wax. boo teyee dog benn bis ci koor, boo doon woor sa ngiiru dund daanaka fayul bis boobu. kon nag koor du lu nuy fawee, kon nañ ci góorgóorlu bu baax, bàyyi ci xel bu baax a baax. yal na yàlla may dégg ak topp.